asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa groupe Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen ziar di leen baalu xaq di leen baalu xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy shahr ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci xéewal ak lu mu ci dig lu mu ci daal ci ay tiyaabo yàlla ko yàlla defal ñun ñëpp dañu bokk ak yéen mu fekk dañu ay ramadan yu baree bari it te loolu yomb yàlla la bu ko defee du ko wàññi dara tey du yokku ko dara yàlla nañ ko defal ñun ñëpp kon bu ko defee rek incha allah dañuy indi suñu thème ginnaaw ba rafetloo thème yi fi jot a jaar yëpp biñ ko rafetloo yëpp rek ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci thème boo xam ne bu am solo lay doon muy lu aju ci ndox ak ay njariñam te bu ñu waxee ndox ñaari façon ndox moo am muy ndox mu tàng wala mu sedd tey kon suñu jotaay tey ñu ci fas yéene ànd ak yéen ci ndox mu tàng ak ay njariñam te njariñ yi nan lañ koy amee mooy nan ci waxtu yi nga xam ne ca lañ njariñ day ëppee tey loolu ñu ngi koy jëlee yenn yi ci njariñ jëlee nañ ko ci docteur yeneen yi jëlee nañ ko ci yeneen i gëstu incha allah taala ñu fas yéene ci ànd ak yéen rek soobee yàlla bismillah kon ndox ñu xam ne liquide la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee mu bokk ci ay mbindeefam yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko it di ko wàcc ci asamaan mu jóge ci asamaan di wàcc ci suuf si ngir nit ñi di ci mën a jëfandikoo waaye it ndox njariñam bokk na ci day dundal suuf si ci meññee ci indi ay meññeef yoo xam ne ci suuf si lay jóge te loolu ñi ngay firndeel waxu yàlla subhanahu wa taala ci alquran naan alladi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan wa anzala min assamai maan fa axraja bihi min athamarati risqan lakum nga xam ne kon ndox yàlla moo ko wàcc ci asamaan ngir lan génne ci ay meññeef yoo xam ne wërsëg lay doon ñu mën ko jëfandikoo ndox it ci asamaan si la jóge comme ni la ko waxee sànq yàlla wàcc ko ci asamaan ngir ñu jariñoo ci waaye it yàlla mi ñuy wax ne dinañ ci dundal suuf si ginnaaw ba suuf si deewee nga xam ne mooy jamono yoo xam ne nawet bi amul ndox wàccu jamono boobu suuf si day dee li ci ñor du yomb waaye ndax loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy ba muy wax ne kiimtaani yàlla subhanahu wa taala mu naan inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaari wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnaasa wa ma anzala allahu min assamai min main fa axya bihi al arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo wàccewaat ndox ci asamaan ngir mu dundal ci suuf si ginnaaw ba mu deewee waaye bokk na ci ndox it fi nga xam ne fa la mën a jóge xeer yi ndox dafay jóge waaye it neenal la collooru mooy saxaar si nga xam ne mooy jóge ci maanaam ndox mi nga xam ne moo wàcc ci suuf si moom mooy transport boo demee ci wàllu lu mel ne géographe dana koy expliquer ndox li muy defaat ba yéegaat ci ba amaat ñu yéegaat ci kaw suuf waaye ndox yi am na yoo xam ne moom la chaque année ci suuf si lay ci xeer yi lay jógee ndax yàlla subhanahu wa taala saxal na ko ci alquran bam naan suma xasat xulubukum min ba'di dalika fa hiya kal xijarati aw ashaddu xaswa wa inna min alxijarati lamma yatafajjaru minhu al anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al maa wa inna minha lama yahbitu min xashyati llahi wa ma llahu bi ghafilin amma ta'malun fa yaxruju minhu al maa boobu moo ngi ci ñor kon ñu xam ne ndox it noonu day wàcc day jóge ci foofa kon moo tax ndox moomu nag ginnaaw bi ko yàlla wàccee it ñu ciy mën di jëfandikoo yàlla moom da lay wàcceel rek bu la wàcceelee nag yow doomu aadama yaay jëfandikoo ni nga koy jëfandikoo nag yow yaa koy xam mooy di ngay xool li nga xam ne moom nga koy jëfandikoo ci sa li saale xekk mooy nga def ko ngir sa li lay jariñ bin xoolee nag ak dirasat ilmiya yi nga xam ne moom moo am
wane na ndox rawatina bu tàng ba am na njariñ lool ci dundu doomu aadama ci yaramu doomu aadama ci biiru doomu aadama kon incha allah ci yooyu lañ fas yéene ñëw ak yéen incha allah taala yal na yàlla may ak ubbeeku ak dégg kon li ñu wax sànq mooy gëstu yu bees yi ak xam-xam dem na ba découvrir que ne ndox mu tàng am na njariñ lu baree bari ci yaramu doomu aadama moo ëpp njariñ sax ndox mu sedd ci yaramu doomu aadama surtout ci biiru doomu aadama ndax dañ naan la sax biiru doomu aadama ndox mu tàng moo ci gën waaye kaw doomu aadama muy yaramu doomu aadama ndox mu sedd moo ci gën daa mel nag ñun bu njëkk lan xamoon mooy ndox moom pour ci kaw doomu aadama daa mel ni ndox mu tàng dañ jëfandikoo waaye ndox mu tàng moom biiru doomu aadama la ëppee solo mooy ci naan géej jaaju dinañ ci ñëw incha allah kon daal ñu jàpp foofu ne ndox mu tàng moom moo ëpp njariñ ci yaramu doomu aadama ci ndox mu sedd te it bokk na ci ay njariñam mooy reesal googu incha allah te it appareil bi nga xam ne mooy reesal ndox mu tàng moom bokk na ci li nga xam ne moo koy may doole ji waaye it bokk na ci li nga xam ne mooy tax mu mën a centré wér-gu-yaram ci yeneen cër yi ci des ndox mi dana nekk loo xam ne am na ñetti waxtu yoo xam ne boo ko ci naan ci la njariñ li ëppee solo mooy ndox mu tàng moom ci la njariñ la di gën a fees bi ci njëkk mooy jamono bi nga xam ne nit ki yeewu na ci mooy jamono bu muy yeewoo rek bala moo naan dara wala muy lekk dara mu jëfandikoo ndox mu tàng moom ndox mu tàng bi nag luñ ci lu waxuñu la nga baxal ko ba nga xam ne sa làmmiñ du ko ñime mooy sa gémmiñ du ko ñime waaye danga koy na ko sa gémmiñ ñime rek ndox mi moom bu ko sa gémmiñ xasee ba ñime ci tàngoor rek mën nga ko naan kon mooy nga naan ko boo yeewoo rek wala nga naan bi dara nga def ko mu basharatan rek nga naan ndox moom muy boo yeewoo ñaareelu waxtu bi nga xam ne ndox baax na ci mooy jamono bi nga xamee ne bala ngaa nelaw mooy boo tëddee bala ngaa nelaw daal nga naanaat donte gaasu ndox la bu tàng ndax loolu day tax nga sawar waaye da ngay yëg am nooflaay ci sa yaram loolu it day tax nga yëg ko bu baax a baax waaye bokk na ci waxtu yi nga xam ne naan ci ndox mu tàng moom am na njariñ mooy ginnaaw boo defee riyaadal badaniya ba pare mooy entraînement ba pare ndax kenn wérantewul ne entraînement boo ko defee ba pare di nga yëg ci sa bopp ab coono waaye di nga yëg ci sa bopp ay ñax yu génn ci yow ak yëccaaju moo tax boo ko xasee boo ko naanee ba pare day tax li nga pertoon ci énergie yooyu yëpp da nga duggaat waaye day tax sa vitaminaat yëpp beesaat yëpp day beesaat ci sa yaram macha allah taala kon daal ñetti waxtu yi moom bokk na ci waxtu yi gën a ràññeeku ci yi nga xam ne ndox am na ci njariñ ngir ne maanaam yaramu doomu aadama ni deret di circuler di wër waaye it bokk na ci docteur yi li tax ñuy digle wala ñi nga xam ne ñoo seen xam-xam daa màcc ci lu aju ci mbir yi bokk na ci liñ ni digal ngir ne da ko am ndox moom am na ko ci wér-gi-yaramu doomu aadama ay mbir yu baree bari bokk na ca day tax nit ki ak noyyeem ci wàllu lu jóge ci air bi jóge ci bakkanam noyyi googu mu woyof ci moom nga xam ne ndox mi boo ko naanee xëy na saxaar soo di génnee ci jamono bi ngay naan saxaar si génnee ci sa bakkan loolu day tax nit ki pour mu soj dana ko jafe maanaam soj moom du ko yomb waaye bokk na ca njariñ nga mooy day sawarloo nga xam ne day tax sa appareil bi nga xam ne mooy reesal da koy sawarloo nga xam ne day tax muy liggéey normal ndax ndox mu tàng moom boo koy naan day tax mbaqi doomu aadama ak butit yëpp day tijjeeku mën a liggéey bu baax a baax ndax yaramu doomu aadama nañ ko yàlla subhanahu wa taala bindee fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin lenn lu ci nekk am na liggéey bu muy def ci nit ki moo tax
day tax li nga xam ne mooy desitu ñam yi ak yi nga xam ne dafa am ay gàllankoor ngir mën a rees ci yaramu doomu aadama ndox moom dana dimbali appareil bi reesal ngir mën koo yomb looloo tax tey ci noonu la ngay fexe ba sàmm sa appareil bi reesal ci mu bañ di wow waaye it mu mucc ci yi nga xam ne day tax nit ki ak lekkam du gaaw di rees bokk na it ci njariñ waaye it bokk na ci njariñam ba léegi ndox mu tàng moom boo koy di naan mooy ndox mu tàng bi day tax ba nit ki doomu aadama bi deretam ni muy circulé mooy ni muy dawee day tax loolu mu rafet nga xam ne day yomb day nekk day normal day dimbali sora yii ni mooy yi ñuy wax ay nan koy ci olof sax sidit su ma jumu sidit la lan ngay wax day dimbali sidit yi ak maanaam ni deret ji dawee ci doomu aadama mu gën a yaatu te it day tax deret ji di ñëw ci anam ba gën a rafet ci mbooleem yaram bépp yaram doomu aadama kon ndox mu tàng macha allah taala yàlla def na ci secret ngir ne maanaam yaram doomu aadama ni deret ji di circuler di war a puusu loolu dina ci day tax da koy yombal kon lu mel ne comme deret ji bu war a yëkkatiku wala yenn feebar xol yi wala yenn feebari deret yi yu demee ne yooyu ndox dana la ci dimbali surtout mu tàng bi dana la ci dimbali ba fegalu yu bari ci yu jëm ci yooyu dimbali bu baax a baax moom waaye bokk na ci ay njariñam ba léegi moom ndox mu tàng moom mooy comme ñi nga xam ne dañ naan régime ak yu demee ne yooyu ñu bëgg régime daal ndox mu tàng moom baax na ci lool dina yombal ci nga ñu koy waxatee ci nga maanaam ndox mu tàng dana la yombalal ci nga régime daal xamul nga nu nga koy régime maanaam wàññi sa poids daal waa kay wàññi poids doomu aadama dana ko ci dimbali baax a baax mooy yenn ci waaw xaaral tuuti maa ngi jégal yenn ci yi nga xam ne graisse ak yu demee ni yooyu da ngay ruyal mooy ndox moom da ngay dimbali ci ruyal graisse googu ci waaye ci anam bu gën a rafet ngir ne du ko ci lor tey noonu lay dimbale ci segg mbooleem deret yi nga xam ne baaxul ci doomu aadama yépp da ngay segg dindi ko bokk na ci ndox mu tàng moomu njariñam mooy posen yi nga xam ne mooy nekk ci yaram doomu aadama ndax yaram doomu aadama ni ko yàlla bindee fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin am na ay posen yi nga xam ne moom moo ciy nekk waaye yooyu yëpp li la ci mën a dimbali pour mu mën a dañ mooy ndox moom dana la ci dimbali bu baax a baax tey dana la dimbali ci ñàkk wi di demee ni gën ci anam bi gën a rafet tey dana sawarloo doomu aadama ci jamono bu nekk waaye it yëmul ci loolu mooy ku nekk xam ne jamono yi ñu toll bañ sonal ñëpp waaye ndox mu tàng ak ndox mu sedd moom bi ci gën ci bañ mooy ndox mu tàng loolu moom la chaque yaakaar na ndax ndox mu tàng moomu da lay dimbali ci wayafal métitu bëñ ngir ne ndox mu sedd moom képp ku bañ daal moom xam nga ne ndox mu sedd bu ne dagaj sa biir bañ moom da nga sikar da nga tudd yàlla bu baax a baax moo tax tey mën nga ko jëfandikoo ci bala nga def sa pâte dentifrice nga galax di ko pare yu am solo yooyu noonu daal ngeen ki ko pare doo di kii waaye dana dimbali nit ki ci xeet gu naqari ci gémmiñam dana ci mucc dana ko ci dimbali bu baax a baax moom ndox mu tàng moom dana ko ci dimbali yàlla nee na wa ja'alna mina al-maa'i kulla shay'in hayy ndox ci lañ def lépp muy dund kon daal ndox mu am na solo lool surtout bu tàng ba ci yaram doomu aadama ci biir doomu aadama xëy na bu ñëwoon ci ndox mu sedd ak njariñ yi am ci biti doomu aadama danañ ci wax ngir takk-takk bi rek mooy biiru doomu aadama dafa tàng lu tàng moo fa war a dugg kaw doomu aadama it mooy ci kaw gi ndox mu sedd bi moo ci gën mooy boo sonnee yëpp ndox mu sedd bi moo ci gën xëy na it liñ baaxoon a xam mooy ndox mu sedd moom ci biir ndox mu tàng ci kaw loolu lañ baaxoon a xam waaye nag ala aks wa saxiix ci leen xam
moo tax daal ala kulli xaal da am na solo daal te ñu koy jéem a bàyyi xel bu baax a baax ndax it docteur yi moom ñu fay faral di dem dina jam solo lool ndax nit ki wàllu wér-gu-yaramam wóoru koy jaaxaane te it am na solo bu baax a baax daal ñu ngi jégalu mbokk yëpp daal lépp lu ci ñu xam ne ci yàlla lu dëng ñu xam ne ci ki doon wax la gàtt xam-xam in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh